mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ñu ngi amati mbégte dalal leen ci seen bulletin bi njëkk ci ayu bés bi météo bi leen indil tey nag dinañu gis ni péex lañ nar a nemmeeku ci guddi tey jii ci gox yi féetee ca boori géej ndax ngelaw gu xaw a sew goo xam ne dinañ ko fa nemmeeku waaye tamit ci benn pàcc digg réew mi ànd ak ëllëg incha allah ci digg bëccëg tàngoor goo xam ne dina gën a fës ci biir réew mi. lii mooy fait marquant yi mbokk yi mën nañu woy animation satellite bi gis ni incha allah bu guddi jotee niir yi dinañ leen gën a nemmeeku ci gox yi féetee ca boori bët gànnaar ak sow waaye tamit ci benn pàccu digg réew mi sax nag dinañ fa nemmeeku tamit ay niir yu xaw a takku yu nar a muur asamaan si ak asamaan soo xam ne dina gën a leer ci di des ci réew mi diggante guddi tey jàpp ëllëg. boo leen xoolee prévision guddi gi dinañu gis ni température yi ba léegi dinañu desee kawe boo leen xoolee tamit ba ci daanaka bët saalumu réew mi jàpp penk température yu néew ñu ngi ko fay xaarandi wala bokk ñu ngi leen fay xaarandi nar a toll ci ñaari fukki degré diggante Kaffrine ak Kolda dinañu am température yoo xam ne dinañu wàcc sax ba fukki degré ak juróom-ñeent ca Tambacounda diggante Bakel ak i Kédougou température fukki degré ak juróom-ñett lañ fa nar a nemmeeku incha allah ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar boo leen xoolee digg réew mi ba léegi température yi ci ñaari fukki degré ak ñaar jàpp ñaari fukki degré ak ñeent lañ nar a gën a toll waaye ba ca Ndakaaru sax ñaari fukki degré ak juróom benn lañ fay xaarandi guddi tey ji donte mooy température bi gën a kawe jàppale ni ngelaw bi nga xam ne dina jógee bët gànnaar incha allah dina indaale tuuti péex goo xam ne dina laal capital beeg gox yi féete ca boor yooyee ca noonu nag buñ demee nag incha allah ba ëllëg ci digg bëccëg tàngoor lañ nar a gën a nemmeeku ci réew mi température yi boo leen xoolee dinañu yéeg bu baax nar a weesu fanweeri degré ak juróom ci lii ëpp dinañu am sax fanweeri degré ak juróom benn ci digg réew mi diggante Diourbel ak Fatick ñi ngi xaarandi fanweeri degré ak juróom ñaar ca Linguère ak i Matam fanweeri degré ak juróom ñett dinañ ko am ca diggante Kaolack Kaffrine Tambacounda ba jàpp sax boori Bakel buñ demee nag ca bët gànnaar foofee la température bi gën a kawe nar a féete ca Podor sax nag nar a àgg ci fanweeri degré ak juróom-ñeent boori bët saalum réew mi température yi dinañu toll ci lii ëpp ci fanweeri degré ak juróom ak asamaan soo xam ne dina xaw a leer tuuti ci diggante Sédhiou Kolda ba sax boori Kédougou ak ay niir yoo xam ne dinañu wéy di ko nemmeeku ci di des ci réew mi niir yoo xam ne dinañu gën a tàkku incha allah ca soowu réew mi jàpp bët gànnaar ak benn pàcc digg réew mi mbokk yi lii moo newoon seen xibaari météo dañ leen di ñaan nag ngeen di wéy di topp xibaar yi di kii ci ANACIM ci xarale yi ñu leen di dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam